di la sant it ci teew bi nga xam ne teew nga ko fi ndax yaakaar naa nit ki bu nekkee ci ay jafe-jafe képp koo xam ne seet si nga ko ne ko massa rek buy lim ay xaritam wala ay mbokkam mën na ko caa lim ndax loolu dafay wane ne kon yëg nga ne ñun ñoo ngi ci ay jafe-jafe te nit yi léeg-léeg dafa am loo xamante ne bi mën naa ne du lu ko war loo xam dañ naan lii da ko war kon su ko defee kon bu fekkee da nga ko war a sant benn da nga koy sant fukki yoon ndax tey soo ñëwutoon fi tam kenn ne lan moo tax ñëwoo kon nag wax dëgg yàlla danañ la sant si ñëw gi nga fi ñëw dinañ la gërëm it nag wax dëgg yàlla di ko wax am nañu ko wax it ñi njëkk a jaar nee na kon comme bokk nga ci ndawi dëkk bi bëgg dëkk bi te it wax nañu sa taxawaay ci dëkk bi it kon donte miinuñ la genn miin gi waaye nag duñ def lu tamit di la encouragé la ci yoon bi nga jaar xam ne mooy yoon wi gën ndax ab dëkk boo ca nekkee yàlla dogal nga xam la waa dëkk ba xam ngay ndaw kon jàpp naa ne kon bu fekkee dugaloo sa loxo ca dëkk ba mel na ne kon bu ñuy wax ennemi dëkk ba mën nañ saa boole kon fay bu ñuy wax soppee dëkk bi tey mën nañ la cee boole ndax li nga xam jël nga ko dugal ko ci dëkk bi fas yéene contribuer sa xam-xam ci waa dëkk bi ànd ak waa dëkk bi ci li nga xam ne moom lañ nekk ci ay jafe-jafe ak lii nga xam ne tam ci liñ nekk ci loo xam ne jàpp nañ ne dina suqali njaareem kon loolu na nga xam ne yëg nañ ko te ñu ngi la ci sant di la ci gërëm marché bi itam ñi fi ne bari na fii rii bi bari na ñoo xam ne génn nañ seen i place dem beneen côté am na ñoo xam sax génn nañ dëkk bi dem wuti leneen loolu lépp nag jàpp nañ ne bu déwénee day gën a pire su fekkee jàppale wuñu kon nag ñi ngi ñaan képp koo xamante ne bi mën nañ cee dimbale mu dimbaleñ ci rawat na yow mi nga xam ne tam yàlla dogal na ne xëy na mën na am sa kàddu dina joti suñu kàddu jotiwut. En tout cas nous sommes venus avec une forte délégation pour saytu ànd ak yéen xool li xew ci marché bi def nañ ko gis nañ ne li fi am doy na waar li fi am tiis na li fi am metti na ñu leen ci masaw di leen présenter vraiment notre sincère solidarité ci tiis yi nga xam ne nii en tout cas ñi nekk ci marché bi yëpp dund nañ ko li tax ñu ñëw ci marché bi nag mooy dañoo xam ne marché bi comme ni ko mbokk mi Fall waxee moom moo concentré les préoccupations de tout le monde moom mooy li nga xam ne mooy point bi nga xam point central bi parce que koñ boo dem quartier boo dem ci biir Diourbel inondation yi nii la fa def mais li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk mooy marché bi ñi fi nekk ay borom kër lañ mais marché bi ñi fi nekk surtout ay employeur lañ parce que koo fi gis mu yor boutique am na ñaar wala ñetti nit ñu muy liggéeylu bu ñu mënee 519 cantines ont été impactées loolu mooy marché bi tas na loolu mooy économie Diourbel nasax na l'économie à terre parce que le marché moom mooy le poumon de l'économie de notre département de notre commune donc bu ñu waruñu seetaan marché bi mu nasax nii ay inondations di fi répété wu chaque année te on a les solutions il y a des compétences à Diourbel am na ay borom xam-xam yoo xam ne lu fi nekk ci mbébét muy ci marché bi fii muy ci yeneen gox-goxaat yi ci biir dëkk bi am nañ ay solutions pour taxawu ko am nañ ay compétences en tout cas pour taxawu ko donc nañu def recours à ces compétences là pour poser les problèmes trouver des solutions problème mu marché bi problème mu assainissement la loolu ku am xam-xam ak ku amul xam-xam ci yem ku nekk xam na ne problème mu assainissement la problème mu yëkkati xaalis la ñëw tracé dëkk bi fii canaux yi war a jaar ñu jaar fa ñu assainir dëkk bi ndox bu ñëwatee jaar yoonam dem yoonam ndox mi normalement du problème ça devrait même être une solution pour les Diourbellois ndox mi du problème ndox mi dañuy ñaan yàlla ni ko sama collègue bi waxee dañuy ñaan yàlla ndox mi di gën a am chaque année parce que Diourbel dëkku bay la donc dañuy ñaan yàlla ndox mi di gën a bëri chaque année mais dañu ñaan yàlla ndox moom bu ñëwee war ñoo indil tiis te duñu yem ci ñaan yàlla kese dañu war a jóg àndandoo indi ay solution loolu moo tax bi ma yëgee xew-xew bii mu jàpp ñu bëri depuis 1 mois ma ne danaa def un geste danaa déplacé wu ñëw xëy na geste bu ñuy def fii nii sur le plan du soutien financier c'est pas le plus important mais le plus important pour ñun mooy wan leen ne yëg nañ li fi xew te metti nañu ba ci suñu biir xol te bëgg nañ ci indi solution bu ngeen ñu ci jàppale loolu mooy tànk yi ñu indi le marché ci sama gis-gis soxla na assainissement
soxla na modernisation. Ce n'est pas normal image yi ma gis sama kanam ni parce que ñii ñëpp koo ci gis defar na dëkkuwaay boo xam ne boo fa demee bu mucc ayib la ñii ñëpp dañu yor njaboot dañu bëgg ils aspirent à un bien-être. Par conséquent c'est pas normal ñu leen di bàyyi ñuy liggéey ci conditions yi nii waxuma la nag li nekk sama ginnaaw nga xam ne foofu tànk mënu faa tegu vraiment ñu ngi leen di mosawu monsieur le délégué général ñu ngi leen di xamal ne taxaw nañu tem pour que lii bañati fee am incha allah dootu fi am li nga xam ne ci suñu mën-mën la mooy ñi ngi fi nekk ñu dénk leen dëkk bi danañ taxaw ci seen wet di leen xamal li ñu war a def di leen ko xamal te di ko teg seen kanam chaque jour pour ñu def ko bu nu ko mënul def ñun danañ jël suñu responsabilité pour taxaw def ko ñu ngi leen di ñaan nag ngeen ànd ak ñun ci en tout cas cette détermination là ak ce combat di leen xamal ne gën nañoo taxaw tey plus que dans le passé pour que ce problème là soit définitivement réglé. Donc je remets à la délégation cette enveloppe symbolique qui ne fait que symboliser notre désir, notre volonté de travailler avec vous et de travailler pour vous, mais qui n'est pas aussi importante en termes de valeur, mais en termes de symbole, vraiment c'est une volonté que nous traduisons par là. Merci. Je vous remercie.